أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين mbokki ànd ak ñun ci seen chaîne YouTube yaatal xeltu yin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi ñëw ak yéen ci seen jotaayu nangu leen ñaan nekk jotaay bi nga xam ne day yittewoo ñaan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal na ko ab jullit ci mboolem yëngu yi muy amal ci dundam ci vie quotidienne am. mbokk yi tey biñ ci tànn mooy doomu aadama suy jëfandiku ci wàllu ñam maanaam buy lekk laata muy lekk ban ñaan lañ ko digal ndax am na ñaan guñ ko digal laata muy lekk ak ñaan guñ ko digal bu lekkee ba noppi muy avant muy lekk am na ñaan gu mu war a ñaan ak après bu lekkee ba noppi am na lu mu war a ñaan. tey nag ñu ngi ñëw bëgg a jàngat laata muy lekk ban ñaan la war a ñaan. kon mbokk yi suñ temu tey bi mooy avant nit ki di lekk buñ la taajalee ndékki wala añ wala reer wala nga yor mburu wala ay fruits lekk gum mën a doon rek waruñ la ko jox nga tëb rek di ko lekk. ndax lan? joxoo ko sa bopp, yàlla subhanahu wa taala moo la ko jox. boroom wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha. ku am wërsëg rek yàlla moo la ko jox, te booy jëfandikoo ci wërsëgu jàmbur faaw war nga ko tàggu. boo jëfandikoo ba noppi itam war nga ko yëgal ne wax dëgg yàlla jëfandikoo naa ba noppi maa ngi lay sant. kon nag nit ki laata muy lekk ban ñaan la war a tàggoo yàlla ngir yàlla man koo sàmm aar ko. ndax mbokk yi ñun dañuy jàpp ne ñun doomu aadama yi rek ñoo nekk ci àdduna bi wala mbindeef yi ñuy gis, waaye fekk na sax am na mbindeef yi ñu gisul muy jinneek njuumaak seytaaneek rabak yooyu yépp nag wax dëgg yàlla yu am lañu. te nit ki bala muy lekk war naa ñaan goo xam ne yàlla dina ko aar ci yooyu yépp. mbokk yi kon laata nit ki lekk lu mu war a ñaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane woon ida akala ahadukum falyadkur isma allahi taala fi awwalih fa in nasiya an yadkura isma allahi taala fi awwalih falyaqul bismillahi awwalahu wa axirah. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp jullit buñ mën a taajal ñam, moo xam añ la, moo xam reer la, moo xam ndékki la, moo xam ay fruits yuñ la taajal la nga war koo jëfandikoo war koo lekk, nee na laata ngay lekk li nga war a wax mooy bismillah nga war a wax. kon mbokk yi mel na ne loolu yomb na lool sax, waaye nag ak bëri nga dem ci kër wala ci xew wala ci benn jotaay nit ñi di lekk am ñu ko ca fàttee wax wala am ku ko fàttee wax. ndax li muy yomb seytaane léeg-léeg dina ko jafeel, seytaane léeg-léeg dina laxasu ci xelum nit ngir fàtteloo ko. moo tax nit du wa farlu rek moo tax mbokk yi farlu rek mooy tax nit ki mën a respecté ñaan yu am solo yooyu. kon nit ki laata muy lekk na wax bismillah. waaw léegi bu fekkee seytaane nëbb na xelam, bu fekkee seytaane laxasu na ci xelam ba fàtteloo ko nu mu war a def, ngay lekk nga ñaari tibb wala ñett wala juróom, sa xel soog a dem ci ne waxoon bismillah, noo war a def? ni nga koy dabaatale mooy danga naan bismillahi awwalahu wa axirah. loolu ngay wax soo ko fàttee. kon li gën mooy bala ngay lekk ca commencement ba laata ngay dugal sa loxo ca ndab la wala kuddu ga na nga wax bismillah. waaw soo ko fàttee nag ca commencement ba nag noo koy réparer, noo koy dabaatale, noo koy rectifier mooy da ngay wax bismillah
awwalahu wa aaxirahu bismillah awwalahu wa aaxirahu bismillah awwalahu wa aaxirahu. kon mbokk yi xadis boobu Abu Daawud ak Tirmidi ak Xaakim ñoo ko solo jële ko ci Aïcha radiyallahu anha. kon lii mooy doomu aadama buy lekk. kon ma jaaraat ci nit ki buy lekk laata muy lekk avant muy lekk lan la war a wax? daa war a wax bismillah la war a wax avant muy lekk. waaw su ko fàttee nag dem di lekk ba ci digg bi xelam soog a fàttaliku ne moom kat bi muy soog a commencé waxutoon bismillah. nu muy def? mbokk yi na wax baat bi bismillah awwalahu wa aaxirahu bismillah awwalahu wa aaxirahu bismillah awwalahu wa aaxirahu wa aaxiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.